fan lañ toll. dafa am ñoo xam ne duñ gagné. man amee ay dara bis bu gagné man damay xëy jël see dem toog biir géejawaay. mais grand ba léegi gisaguma la. ba léegi nii. gisuma la. dama bëgg nga ñëw buntu boo duggee rek ñu ngi lay xaar bu la neexee nga duggee kaas ba bu la neexee nga duggee fële bàjjinaar yi wala fii ci beneen bi bàyyi leen soxor da ngeen di nekk ay mag nekk ci presse ba xubi daas. yàlla du la ci ubbi du la ci may dara. benn xale ñëw ngay toog noonu rek ñu lay laaj ki nga toog mu lay laaj gën laa ñàkk jom kookoo ñu mag fuuf dëkk fii géejawaay ngeen di invité ay nit ñu jàpp nit ñi di leen saaga seen télé bi gënoo leen nit ñi gënoo leen réew nit ñi gënoo leen ñàkk kersa nit ñi gënoo leen dàq wax nit ñi ëppoo leen ay soppi nit ñi yàlla gënoo leen a def ci biir xolu nit ñi yàlla mooy dogal garab ci kaw lay fekkantee ba ngeen ca nekkee ñun ñi ngi école 17 primaire ba ni ñu demee CM Canada gii ñu ci bari ci yéen débuté fële Walfadjri ba bisu joonu yàlla tey am na yoo xam ne c'est de la adduna di dox bañ bokkaat taabal di réunion ak Youssou Ndour ci ñoo xam ne ñun dañ leen daan gis télé donc comment un chroniqueur mën a toog di wax son collègue ne ko man bu yàlla dogalee Ahmed Aïdara gagné Guédiawaye gagné Alioune Sall man damay xëy quoi dem jël CS loolu yàlla mënu ko dogal mënul ne. n'est-ce pas c'est le même gars qui disait su ngeen falee golo mu dem ci palais ba di yéeg ci garab. oui c'est lui. mais c'est terrible c'est terrible waaye c'est terrible. jël ay député futur président de la république nga ne boo leen jëlee golo. dem mu dem palais di yéeg ci garab. ñoom doon tuumal ne ay golo lañ dañuy yéeg ci ay kawi garab ñooñu tey. ñoom la garab yi sedd yi tiim fële ca palais ba. mais loolu nag réew de l'indiscipline te soo leen dajeeg nit ñi di leen jox ay ñetti loxo ñeenti loxo parce que xam ngeen ne soo leen gaawulee ñu dóor leen. et invité ay insulteurs publics ñu toog jàpp ay doomu aadama di leen saaga te ñun jiwuñ leen ko lu dul bokkoon groupe bokkoon ay groupe de presse bokkoon benn taabal doon réunion yàlla dogal lii mu dogal ñun buñ daan ñëw foofu noonu di revue de presse yi benn tubéy daan nañ ko sol lu tolloog ñetti yoon ci biir semaine bi ndax rafle yàlla mooy xool lu ko neex mu koy dogal ci jaamam tekki leen ngeen bi ñu yor gojaas yi c'est révolu li ñu wax ci ëtt politique bi loolu moom moo am ci média bi def ngeen plus de 35 ans ci média dem leen toog boo leen toogul tam ngeen continuer di former xale yi boo leen tegee ci plateau ay ñoom sugu ay ñoom jaara li nga leen war a def mooy di leen encourager ba nit ñi ne waaw mais yow grand bii moom sa waay moom ay ñoom jaara comme ay morom fekk mën nga leen a jur voilà mais média loolu lay jariñ média nit ki daf la war di seetaan surtout les émissions matinales là dafa war a fën émission bi rek dafa war a nekk ndekki mais imaginez yow même booy chronique nit ñi dañ lay xool nii jaara ñu gis la nga mer rek continuer mais soo seetloo yenn chroniqueurs yi. da ngay mer ni ngay toogee ba ni ngay jógee. mais yow émission buy durer 3 heures de temps yow da ngay mer ak say garde maanaam question bu ñëw non loolu yàlla du ko dogal ces voyous là hein ces mercenaires là ces salafistes là mais comment on peut confier le pays à des aventuriers à des mais maanaam yow sa commencement mais loolu chronique mais qui paye ces chroniqueurs là. ñi ñu gën a décevoir nag mais li ñu naan nul n'est prophète chez soi. c'est soi-disant naan Géejawaay lañ dëkk man ñooñu ma jaaxal ñooñu moom li ñu waxoon ci mbër yi rek amul neexal pression bi ñenn ñi di dund ndeysaan da leen di sax tiital man du ma dund pression jamais toog sa télé di wax naan ay golo parce que gis nga ni ñuy yéeg ci taabal yi assemblée nationale nga ne te du golo yee doon yéeg ci kaw taabal ji léegi boole golo yooyu itam nga jëlaat leen falaat leen encore bu ñu demee palais ca kaw garab yi la ñuy yéeg mais quelle indiscipline yow yaa réew. sinon damay dem xeexi de. yow mag mu réew nga. honorable ki nga toogal gën la réew. honorable si vous pensez que. yéen même non attends. fii ñii dañ Ousmane Sonko li mu doon wax dëgg démb la. yooyu dañ ko daan gis ci réseaux sociaux yi ñu naan xoolal dañuy def seen faux compte def seen vidéo di nëbbatu bu dee góor nga
mais ñëw toog à la télé. c'est à visage découvert. waaw à visage c'est grave. jàpp ay papaay jàmbur naan leen ay golo lañ dafa ñaaw. maanaam ñii ay doomu aadama lañ yoo xam ne yàlla da leen a alal mais parce que yow rek nee nga ñii duñ falu mais àndoo ak diw ànd nga ak ñoom diw mais bàyyil ñu dem yàlla mooy joxe nguur dem ba naan Ahmed Aïdara bis bu yàlla ji dogalee mu falu nekk meeru Géejawaay man 16 laay wut dem toog Géejawaay ki nga dendal di la laaj ay question di ceex-ceex yi di ree te nee na yaay boo yow waa Géejawaay la xol yeey tàng booy nan la ñu def ba yàlla def lii ci ñoom na doon 2 mandats ba safura na doon benn mandat wala xaaj. wala xaaju mandat waaye yàlla dogal na ko ba pare. point Ahmed Aïdara jusqu'à l'extinction du soleil grand dañ naan il fut maire il fut député il fut président du conseil d'administration de l'hôpital Roi Baudouin ba keroog ñuy ëf bufta bi gis nga photo yooyu ma rangale noonu ci maire bi noonu Cheikh Sarr Serif Macky Sall Bokar Kane Aline Sall ak sama photo bi comme ministère yi photo boobu dafay ne ba keroog ngay dee yow grand ba keroog ngay dee waaw yéen a bon xam nga honorable. te boo leen dajee ci mbedd mi ba pare lu ma gën a xarit gis nga man soose man du ma attaqué kenn à la télé chaque jour dañ naan éy bu subaa ba amee tontu ko rek mais pour jug rek may song nii ko surtout koo xam ne yow sa collègue la mais quelle méchanceté méchanceté extrême nag. extrême extrême. gravissime extrême. wax ju ay nit nekk ay papaay jàmbur nga naan leen ay golo te yow ba gën leen a nuru golo déet baalu. honorable. man am na ñoo xam ne bu ñu dajee ci mbedd bi dama leen di duma parce que benn man maa leen ëpp doole ñaar bu dee ci nitu mbedd. yaru ci gëb la gi rek maa leen ko gën a def dañuy mbubboo ay géejawaay ak yooyu duñ benn waa géejawaay dañuy sóob seeni baay fii la ñu nekk ci biir dëkk bi laa lay wax nii xoolal jaaruñu fi xamuñ leen tojuñu. nekk ay tubaab yi ñuul wuyu buñ dajee ci mbedd mi bu ma namee duma leen dama leen di dóor parce que maa leen ëpp fit ëpp leen doole lii moom yàlla da ko def ñun ay nitu mbedd lañ ngay toog ci télé nit ñi di la seetaan ngay saaga nit ñi parce que leer na leen jomaay du adduna du yàgg ba mu ne kan moo doon wax ne buñ ñu falee ñun golo yi bu ko naroon de sa gars yi ñooy bañ waaye ñooy bañ. ñii dañuy soxor waay dafa am ñu soxor de. te nii iñaan la soxor la man moo tax am. il faut tout sauf des chroniques sauf des chroniques. man chronique am na yoo xam ne soxor la am na ñoo xam ne nii rek nga leen di mën a dégloo nii passage nii non daf ci am non soxna Diarra xam nga am na yoo xam ne tamit foog ñu kii ko xam nga toog ci micro neex na wax yomb na mais parfois il faut nga respecter ñi lay déglu gis nga même mbir sax boo ci amul xam-xam dëgg bul ci avancer trop mais jël nit rek bëgg koo yàq wala bëgg koo charger ci loo xam ne tegoo ko fenn xam nga dafa am yoo xam ne c'est décevant am na ñoo xam tey jii nii faral lu ñu woon ñi fi toog mais yenn kàddu yi rek day tax ñu faral leen parce que yow ban mérite nga am toog ci micro ban mérite nga am toog ñu lay déglu après tu te permets de dire du n'importe quoi sur des gens yi nga xam ne am nañ mérite xeex nañu def nañ nangam ak nangam yàlla suñu borom mooy bind dara ci jëwu doomu aadama boo ko nangoo rek doo sonn mooy li ñuy wax il ne faut pas demander que les choses arrivent comme tu les veux mais accepter tel qu'elles arrivent et tu seras heureux ku nangu lu yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex am na yoo xam ne nag du indiscipline de honorable c'est de la méchanceté et de la jalousie extrême soxor te loolu noonu feebar la. waa ji oxygène la jógee ñëw fii ci RFM di stage di jàng nu ñuy brevet di jàng nu ñuy revue de presse mais comment ce type la wooye de l'expression ce type fa mu toogoon comment ce type kooku nan la mën a naan day xalaat sax pour yàlla def ko njiit ci mu dëkk mais yàlla moo yor nguur ñoom jomaay ngi nii ñàkk gëm yàlla. waaw kooree ko umee koor kaso korité palais lii yàlla rek ko mën premier tour opposant Sénégal mi ngi doog am mais ngay jàpp leen nga indi leen man ñii sax ñee moom duñ tontu moom ñii mënuñoo tontu seen position mënuñoo tontu et puis ñu xam nga Diomaye àdduna du yàgg ba mu wàccee boppam ba ne day tontu ab mag mu xamadi moo xam ne waaye bu dee par exemple ku mel ni man dañuy dajee stade ma duma la télé bi moo tax bëgguma utiliser yenn expression yi mais expression yi nga utiliser ci lu ñaaw mën naa ko fi utiliser mais bu ma ko defee mel ni yow damay doon mbaam ni yow bu ko doon ba pare mag ñu fop dafa am ñu bëgg passé juróom benn fukki at toog ci télé di wax naan ay
ñii ñu yóbbu assemblée nationale ñu yëg ci kaw taabal yi ñan ñoo yëgoon ci kaw taabal yi ay golo lañu. comment ça fait ngay jël ay golo di leen yóbbuwaat palais. moo tax xool leen dañuy aigri du ñu belli. du ñu belli doo leen am yax doo leen am tey. waaw du ñu am yax duñ seetlu. barki yàlla wallaahi du ñu belli parce que. soxor xam nga baax ak kii yaru yooyu yëpp da lay taaral daal. jaara nii rek ngeen di def di ma il faut être élégant quoi dans la vie. di ma fi yëngalati nii ngeen di def di ma fi yëngalati. d'accord waaw kon xaaral calme la tuuti. leen discipline. total te amee ay jafe-jafe. notoire ni ngeen jóg taxaw. soo sa la moo di ko nekk sa première intervention. waxul ci grand yi de. waaw mais personnel bi fa nekk di fa liggéey. benn wala ñaari nit. ñoo leen di def après ñoo leen di lor. ça c'est vrai. dugg ci wàllum politique war a nekk du côté du peuple topp le régime sortant jàpp nit ñi di leen xas di leen saaga ba ñooñu daanu nga am ay jafe-jafe lor boo yi nga xamante ni nii ñu ngi doog a am ay médias di liggéey. mu affaire bi mu jógee ba léegi lan mooy doon maire. depuis démb. boo xoolee lan mooy député démb may dalal ñooñu ñu doon déggal fii loolu laa leen wax ma ne leen fi ma nekkoon a ëpp salaire fukki junni yoon jolle dafa am na ñu naqare woon fii ci biir Guédiawaye Aliou Sall waru fi doon maire. gisuñu politicien bu ko xeex ñu nekk société civile ñu ne gars yi gaa la ñu def mouvement adduna di dox ba xéewal bu tudd yeewi ñëw yàlla dogal li mu dogal nga ne bis bu Ahmed Aïdara faloo nga jël 16 laay wut ñëw toog Géejawaay loolu mooy yàlla mënul dogal li yow yaa bon. yàlla dogal na ko loolu rek ko tontu la te li ngeen ci xamul kat. loolu rek tontu la. journal bi mu fi njëkk a ubbi man mii maa da ko doon defaral publicité comme ni ma doon def noonu naan les tribunes yéen kaay ñaar fukk lay jar. oui c'est vrai. boobu su tam daan ko fi defal grand place. moom ubbi woon na journal boo xam ne man Ahmed Aïdara man maa ko doon defal pub. après ñoom ñooy wër di loo ma doon jox waxal li nga ma doon jox yéen bàyyi leen soxor lii da ngeen ko dagg ngeen yónnee ko ko. xam nga ce qui est important